asalaamaaleykum wa rahmatulah waa mbooloo mi ngi nuyu ñëpp. waaw mbokk mi di laaj ci wàllu comme koo xam ne daa mata soxna su mata dem kër te bëgg borom kër ci gàncax yi. waaw mag ñi de doon nañ ci jëfandiku lu bari comme garab yi moom day faj li may wax toujours ma xaw koy junji léeg-léeg ma ne la danay faj tawat yi danay fajit mbir yi. xëy na fii lañ ci wax li gën a bari toujours ci wàllu tawat yi rek la ñuy wax wante niñ ciy fajoo ci wàllu tawat yi noonu lañ ciy fajoo ci des xëy na fii faju ci wàllu gàncax yi moo ci gën a bari suñu waxtaan ndax yi ci des léeg-léeg it mu am yu bari yu may àndal te yooyu day bari wuute moo tax xëy na duñ ci dugg wante daal am na dañ koy jëfandikoo bu baax léeg-léeg sax tudd ko. waxoon nañ fii xobi laurier mag ñi daan nañ ci def lu mel noonu loo xam ne daa bëgg borom kër te mu mel ne lu xaw a gàllankooru tuuti mën naa am xobi laurier rek nga bu loxoom ci xobi laurier ne ma def ko ci ndox lu mën a sangu baxal ko da ci sangu 3 fan man la ci naan sangu 3 fan bu ko defee yàlla mën na koy defal tawfeex ba yu bari ci tànk yooyu nga xam ne dañ koy gëm xëy na mooy yéexal lu mel noonu ci wàllu borom kër yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën naa saafara. am na sax xobi laurier yi ñu koy am boole ko ak cuuraay liban wal ko dëbb ko def ko sunguf su ko defee muy ko suuroo su xëyee suba teel mu suuru ci bu dee ba tëdd it mu suuru ci loolu di wax dëgg yàlla bari nañu ko jëfandikoo yoo xam ne yàlla dafa na leen ci tawfeex ba macha allah loolu saafara. gis nga xobi siddéem yi ñu doon wax fan it noonu ba amee 2 xobi siddéem moom itam xëy na ko bëgg loolu bëgg borom kër wala sax mu bëgg soxna yooyu yëpp day am ba muy 2 xobi siddéem yooyu mu jël ko di ko bomb ni ci ndox jël ndox lu mën a sangu mu jël 2 xobi siddéem yi di ko ci jàmb ci ndox mi wala ko di jàng faate 3 yoon wala 2 yoon ayatul kursi noonu qul yaa ayyuhal kaafiruun noonu 3 yoon lixlaas 3 yoon falaq 3 yoon naas 3 yoon su ko mën la jàngit mën na wut ko bindal noonu rek mu xooj ko saafara jàmb ko ci su ko defee léegi naan ci sangoo ko. waxoon nañ ko sax ci kii bari na yu bare bari yoo xam ne mën na koy def ci yu mel noonu ñi nga xam ne dañoo bëgg borom kër wala ñu bëgg soxna mu xaw a taxaw ñooñu suñu jëfandikoo loolu yàlla mën na leen defal tawfeex ba macha allah loolu mën nay nekk. ba ci gàncax bi ñuy wax bel welingel moom itam baax na trop mag ñi dañ koy wax lu mel noonu même nga am ko noonu rek moom itam nga xooj ko ci ndox sangu ci baax na trop bu koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex moom itam ba mën na yombal lu mel noonu. bari na daal garab yu bare bari comme niñ koy fajoo ni dañ koy jëfandikoo lu mel am na garab bi ñuy wax soto àjjana moom it xobam yooyu moom it baax na trop dañ koy jëfandikoo ngir loolu ma ci amee ay 2 xob rek ma xooj ko noonu di ci naan di ci sangu itam baax nañ trop nag tindi yenn xeeti gàllankoor yi ak mën naa ubbi mbiram nit it ba lu muy sàkk wala lu muy wut suñu borom defal ko ci tawfeex ba loolu day jàpp
bari na yu bëree bëri nag dañ koy boole ki ay mbind ki ay kii moo tax toujours yu mel noonu xëy na loolu tax duñ ci kii ndax li may wax ñii ci wàllu garab yi dañ ciy jëfandikoo rek nga xam ne du am benn bind ñii nag dañuy bind boole ci loolu day am waaye yëpp ñooy am njëriñ lu ci ne ñu ngi koy jëfandikoo soo demee ci yenn xeet yi da ngay fekk ñu koy jëfandikoo yoo xam ne sax xamuñu sax luy bind te ñoom xob yi noonu rek la ñuy jëfandikoo ci wet googu kon gis nga ko yi daal yu jege la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ñi bëgg loolu xëy na bëri na sax yeneen yu bari jërëjëf juróom-ñaari xobi siddéem moom itam xëy na ko bëgg loolu bëgg borom kër wala sax mu bëgg soxna yooyu yëpp day am muy juróom-ñaari xobi siddéem yooyu mu jël ko di ko bomb ni ci ndox jël ndox lu mën a sangu mu jël juróom-ñaari xobi siddéem di ko ci jàmb ci ndox mi wala ko di jàng faate ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon ayatul kursi noonu qul yaa ayyuhal kaafiruun noonu ñetti yoon lixlaas ñetti yoon falaq ñetti yoon naas ñetti yoon su ko mën la jàngi mën na wut ko bindal noonu rek mu xooj ko saafara jàmb ko ci su ko defee léegi naan ci sangoo ko waxoon nañ ko sax ci kii bari na yu baree bari yoo xam ne mën na koy def ci yu mel noonu ñi nga xam ne dañoo bëgg borom kër wala ñu bëgg soxna mu xaw a taxaw ñooñu suñu jëfandikoo loolu yàlla mën na leen defal tawfeex ba macha allah loolu mën nay nekk ba ci gàncax bi ñuy wax bel welingel moom itam baax na trop mag ñi dañ koy wax lu mel noonu même nga am ko noonu rek moom itam nga xooj ko ci ndox sangu ci baax na trop bu koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex moom itam ba mën na yombal lu mel noonu bari na daal garab yu bari comme niñ koy fajoo ni dañ koy jëfandikoo lu mel am na garab bi ñëw soto àjjana moom it xobam yooyu moom it baax na trop dañ koy jëfandikoo ngir loolu ma ci amee ay juróom-ñaari xob rek ma xooj ko noonu di ci naan di ci sangu itam baax nañ trop nag tindi yenn xeeti gàllankoor yi ak mën naa ubbi mbiram nit ba lu muy sàkku wala lu muy wut suñu borom defal ko ci tawfeex ba loolu day jàpp bari na yu bëree bëri nag dañ koy boole ki ay mbind ki ay kii moo tax toujours yu mel noonu xëy na loolu tax duñ ci kii ndax li may wax ñii ci wàllu garab yi dañ ciy jëfandikoo rek nga xam ne du am benn bind ñii nag dañuy bind boole ci loolu day am waaye yëpp ñooy am njëriñ lu ci ne ñu ngi koy jëfandikoo soo demee ci yenn xeet yi da ngay fekk ñu koy jëfandikoo yoo xam ne sax xamuñu sax luy bind te ñoom xob yi noonu rek la ñuy jëfandikoo ci wet googu kon gis nga ko yi daal yu jege la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ñi bëgg loolu xëy na bari na sax yeneen yu bari jërëjëf